jërëgën jëf mbokki internet bëss total tefe koke di assis ndjay ak koke nga xamne modi aïssa rasoul batay rek ñu daldi amal senep anytime bo xamantene sine jamana ji mi ngi viral bu baaxa baax ci réseaux sociaux ginaa rek bu mu ko attaqué ci fani gamu gi ñu bëré bëri yegon lu mel nonu mu doon ki di assis ndjay nek ab homme d'affaires bu maga mak mom fi ci sénégal mom ki di assis ndjay nekkon fi timit ap promoteur dadi tak bobele influenceur mi kuyo si touru aïssa rasoul nek ap influenceur timit bu ragné ko lol jamana ji ci réseaux sociaux yu sénégal ba taxana rek tay ji mu doon amal senep anytime bo xamantene sine ñu gis rek mu koy jox ay takkay yo xamne ma sha Allah ñepp la seen xol sedd ak ciol ki nga xamantene sine ciol ko nan ko mu ciol gu yiwe gu xamantene sine assi ndjay amal nak sa ak koke di soxnam di aïssa rasoul ñu bari bari dati contane dati apprécier lolo bu baxa ba ci li nga xamantene sine mom la assi ndjay def dati sol goge la sol gu yiwe yu si kanamu aïssa rasoul di ka jox ay bis yo xamantene sine rek eulum na koke di aïssa rasoul ñaanal leen sen sey bi yalla bolek sey yamu o geureum tay leen ñaanal jam.